نعوذ بالله من الشيطان وحزبه والعين واللسان. السلام عليكم مبكي جولتي سين مبكم طالبي إمام صالح نيان bu Dabakh Malik imaamu jumaay setewo moo ñëwaat di leen balu xaq di leen baal ci weer wu tedd wi nga xam ni moom lañu dugg di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu jaamu gi ak yéene yi ci barke sallallahu alayhi wa sallam ñu am yéene defaat li ñuy def at mu jot te moo di baaxe jaami yàlla yi suukar soo xam ni loo ca suukar mu saf. jaam amul ludul boroomam waaye boroom bi tamit amul ludul jaam yi. wax na ci alquraan ni la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen. ba tax na lépp loo teewe ren bëggu koo teewe déwén wala déwén ak déwénaati jéeg tey jii ku naafila ba noppi na nga def fatiha julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax alhamdu lillahi rabbil alamin 148 nga jiital 8 teg ci ñeen fukk muy 40 mujje téeméer bi téeméer ak ñeen fukk ak juróom ñett ñu fas yéene dikk ak yéen ci ñaan ndax ñaan mooy ngànnaayu julit te sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yarudul qadaa ila du'a dogal su xasee bay wàcc dara mënu koo fanq lu dul ñaan te musiba yi ak balaa yi wëndaalu ci àddina bi bari na waaye ku ci bëgg a mucc nay saxoo fatiha ak salaatal fatixi teg ci yaa kaafi téeméer ak fukk ak benn muy 111 nga tëje ko salaatal fatixi insha allahu lépp luy musiba moo xam accident la deegu ñaaw lakk sàcc agression lépp luy musiba ak balaa feebar buy wér ak budul wér sama boroom dana la ci musal. bu fekkee danga amuk njaboot bëgg ñoom ñépp ñu jub te juboo dangay bindulu faatiha ba ci mustaqim nga bindulu yaasiin ba ci mustaqim nga bindulu salaatal faatixi ba ci mustaqim waaye miimu mustaqim nga danga koy yaatal am loo ca boole ca sam-sam jamb ko segg ko jox ko sa njaboot ñu naan mbaa nga ñuluge ko laax togg ñoom ñépp ñu bokk lekk daañu jub te juboo duñu xam sàngara duñu xam lu bon. bu fekkee dangay sëy bëgg a juboog sa boroom kër ba abadan dangay bindulu faatiha ñetti yoon miimu faatiha boo àgg nga yaatal miim ga am loo ca boole benn bi nga sangoo ko benn bi nga naan ko yaag sa boroom kër bi ci des nag nga suul ko fu ñuy jàppe wala ci taatu robinet buy tooy wala garab gu ñuy arrosé sëy boobu du tas abadan te day ànd ak jàmm. bu fekkee danga umu ci wàllu liggéey dangay julli ñaari rakkaa bu jëkk bi nga jàng ci fatiha alam nashrah beneen rakkaa bi nga jàng ci fatiha idha jaa nasrullahi wal fathu boo sëlmalee nga def fatiha ba mu àgg salaatal fatixi benn yoon astaghfirullaha 70 mooy juróom-ñaar fukk te moo di kun nga jàng iza jaa nasrullahi wal fathu foofu rek ngay yem iza jaa nasrullahi wal fathu nga def ko juróom-ñaar fukk waaye nag per bu mujj ba ca juróom-ñaar fukk ya dangay àggale saar bi soo paree nga teg ci juróom-ñeenti salaatal fatixi teg sarax fi sa wet boo jógee ci ñaan gi rek nga dem saraxe boo amul jëkkër mën nga ko cee yéene boo amul liggéey mën nga ko cee yéene su fekkee tamit da ngay liggéey ci barab bëgg faa sax bëgg faa ubbeeku tabarakallahu ku ko def ubbeeku. bu fekkee insha allahu taala danga amuk njaboot bëgg dépense insha allahu taala du la të abadan del saxoo gannaaw julleeg tàkkusaan
33 li ilaafi qurayshin te moo di fanweer ak ñett ci li ilaafi qurayshin boo koy saxoo insha allahu taala dépense dana la yomb insha allahu taala bu fekkee nag dangaa jaaxle lool ndax sa yépp dëgër mënoo am liggéey nga déposé ay këyit di ko xaar surtout suñu bokk yi nekk bitim réew mënoo fexe ba jot ci bu boobaa da ngay julli ñaari rakaa jàng ci fatiha alam nashrah ñetti yoon beneen rakk bi nga jàng ci fatiha qul huwa allahu ahad ñetti yoon boo sëlmalee nga wax ilahi bika astaxiisu fa axisnii ilahi bika astaxiisu fa axisnii ilahi bika astaxiisu fa axisnii nga def ko téeméer bu manki benn muy 99 nga tëje ko salaat alfatixi insha allahu taala moo xam da ngaa déposé ay kayit bëgg cee jot moo xam da ngay déposé ji moo xam looy yaakaar la bëgg cee jot insha allahu taala boo ko defee tabarakallahu jot ci bu fekkee nag mitit daf la sonal torop nga faju fu nekk mënoo fexe ba wér da ngay wut ndoxu sam-sam bu doy nga jàng ci 41 fatiha ëf ko ci nga ciy naan di diw fay metti di naan di diw fay metti insha allahu taala da nga wér gu ànd ak jàmm te ci kaw dund ngay wér su fekkee da ngaa amuk njaboot bëgg kenn du leen mën a def dara da ngay bind qul huwa allahu ahad soo àggee ca saadu samad ga nga yaatal ko am loo ca boole denc ko foo xam ni kenn du ko xam kenn du mën a yàq sa njaboot yawit kenn du la mën a yàq su fekkee da ngaa nekk bitim réew tamit déposé ay këyit bëgg cee jot bu boobaa da ngay sikkar salaat alfatixi waaye nii nga koy sikkare allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima uxliqa foofu rek ngay yem allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima uxliqa nga def ko 99 boo paree boo ko defee altine talaata nga def allahumma salli ala sayyidina muhammadin alxaatimi lima sabaqa allahumma salli ala sayyidina muhammadin alxaatimi lima sabaqa nga sikkar ko moom it 99 àllarba nga def allahumma salli ala sayyidina muhammadin nasir alxaqi bilxaqi moom it nga def ko 99 téeméer bu manki benn guddi ajjuma gi nag nga mottulee koog lii allahumma salli ala sayyidina muhammadin alhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim nga def ko téeméer bu manki benn lii wallahi wal quran al azim ku ko saxoo moo xam ay këyit ngay lijjanti bëgg cee jot yow mi nekk États-Unis mbaa nga nekk France mbaa nga nekk Amérique mbaa nga nekk foo nekk ci monde bi wala ngay liggéey ci barab bëgg fa promotion bu kawe wala nga am jëkkër bëgg jubook moom wala nga amum njaboot bëgg ñu jub te juboo insha allahu taala loo ci yéene rek sama borom defal la ko bu fekkee tabarakallahu yàlla dalaa nattoo njaboot guy jëfandikoo sàngara wala cigarette wala dorog nga bëgg ñu bàyyi ko insha allahu taala bu boobaa da ngay bindulu salaat alfatixi waaye allahuma salli ala sayyidina muhammadin alhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim moom ngay bindulu boole ko fatiha rabbaste ko ci biir fatiha bi kuy jëfandikoo sàngara wala cigarette wala mënul téye séram wala mënul téye tubayam su ko naanee boole ko sam-sam yooru aljuma insha allahu yàlla subhanahu wa taala dana ko may mujj gu rafet kon mbokk yi ñaan mooy ngànnaayu jullit ñaan mooy ngànnaayu jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal nañu sax ci ñaan te bàyyi njàmbat li bari na waaye ab jullit du jàmbat ab jullit dafay ñaan kon nag lii lañu leen andiloon mu nekk suukaru koor man imam Saalihu Ñang bu Dabaax Malik maa leen ko andil waaye nag danaa ñaan ci lépp lu baax képp koo xam ne am nga sa ay yitte tabarakallahu yitte ya ñor la lool nga bëgg a jokkook ñun insha allahu mën nga woote ci 77 060 96 70 77 060 96 70 suñu mbokk gambien yi nga xam ne ñoom jàngunu tubaab ñoom bu boobaa dañuy def 77
06077 0609670 76 ku jokkook ñun insha allahu taala lay sa aajo daañ ci waxtaan insha allahu ba juboo te insha allahu daañu jubóog ñépp insha allahu taala audio bii nag ku ko partagé yàlla na nga fekke déwén ku ko partagé yàlla na nga fekke déwén ku ko partagé li des ci sa dund yàlla na dàq fuuf li passé ci barke sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu